mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site internet yi tey ji di ñeenti fan safar atum 1945 ginnaaw gàddaa gi dëppoo ko le 21 août 2023 tey nag ñëwal leen fii ci Bakhiya fas yéene ànd ak yéen wan leen li nga xam ne moom la Baye Fall di amal fii ci liggéey bi li ci demee ci mbay bu yëf yi daat koy teg ci oto yi daat koy tuuri ginnaaw Bakhiya tey nag ñu ànd ak yéen fas yéene dugg ci biir taatal leen ay kaddu waaw dinañ taataan nag ay kaddu yu jëm ci kilifa yi ak li jëm ci ndongo yi waaye lu jëm it ci leeral liggéey bi nan la demee bisimilah kon ñu ànd ak yéen.
mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV